ale ko yóbbaale ko aljanna. man toog naag benn doomam du ma wax turam ma dem di ko ziyaara ñuy waxtaan mu ni ma biig dey dama gént góor gi ñu ngi nekk ca àllaaxira mu ni am benn waay koo xam ni daan ab sëriñ la dëkk fii Sénégal amoon tur lool bari taalibe nee na waaye li ko jaaxal mooy malaayika ñi ngi ko jàpp di ko yóbbu safara allahu akbar nee na ñëpp taf seen gémmiñ nee na ñu koy diri mu romb alaaj Malick woon ko ginnaaw ni ko waxoon naa ko mu romb sëñ Touba woon ko ginnaaw ni ko waxoon naa ko ku mu romb ci sëriñ yu baax yi nee na waaye malaayika yi dañu romb ba ci alxaaji Abdoul Aziz da baax ñu teg ko malaayika yi ni ko yow Abdou dañ la ruus ndax yàllaa la ruus allahu nee na noonu la ko sauvé te loolu yàlla defal nag ko yàlla defal nag ko Pape Maodo si doomam wax na ko nee na ba mu génnee àdduna ñetti fan gént na ko Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz da baax di ko Maodo waxal waa Sénégal gërëm naa leen sant lañ ma doon ñaanal yëpp jot naa ci mais nee leen ñoom ñi ma sopp ñëpp dinaa leen solal mbubbu leer allahu akbar ku ko sopp rek dina la ku ko sopp dina la ndax bëgg Alaaji Abdu maqaama la xoolal seetlu la lay wan ni dafa sësoon rëkk ci yàlla seetlul wax ma ay détails laa lay wax déglul waxtaanam bi mu def fii ci zawi bi mooy ba muy waxtaan ba xaal ba mu àggee ci assemblée nationale lu ngeen di voté Abdou ci kanamu Abdoul Aziz Daw seet leen ci yàlla seet ci yonent bi seet lan lay julal réew mi ak Abdou Diouf ak lu mu leen di jural amaamallaahi amaamallaahi dëgg la ca kanamu yàlla ëllëg rek ni allah ne allah ñun xoolal bu ñu lalee malaanu xadara di xadara duñu njëkkee allah de laa ilaha illallah la ñuy njëkkee laa ilaha illallah laa ilaha bu ñu paree ni allah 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 moom xoolal ba muy daanu dafa ni allah ba noppi dooga wax laa ilaha illallah te xadaratul jumaat boo ko toppee ci ni nga defee xadra waaw allah mooy mujj waaw parce que foog nga daj ji teg fële doog a samp dara soog a tam samp xam nga yéen jumaa ji ba ngeen koy samp da ngeen raser dañu raser doog a tabax def fondement soog a tabax léegi moom foofu lu tax mu ni allah doog a wax laa ilaha illallah laaj nañ la ko sëy parce que tey booy gis nga ci aalami sufli bii ñu ne maanaam ci aalamun malakut bii ñu ne bu fekkee da ngay xadara lu tax ngay njëkkee laa ilaha illallah mooy fii am na ñu fi woote yu ñoom ñooy yàlla waaw dama lay jox misaal rek firawna waxoon na ni yàlla la ana rabbukumul aala fa axadahu llahu nakaala al axira wal ula inna fi dalika la abra liman yaxsha maa alimtu lakum min ilahin gayri bari na fi ñu doon wax ni ñoom ñooy ay yàlla léegi nag moo tax comme yaa ngi ci àdduna am ñu koy wooy foog ngay dàq laa ilaha illa allah amul benn buur bu dul yàlla nga def naf ju isbaat mais boo demee ba ca xadara ba kenn sañu fa woote